seen chaîne Benno 28 Benno 28 ngeen mën ci am lépp lu soxal ay reportage émission documentaire publicité wala lépp lu ngeen daan déglu ci Benno FM ngeen mën ko am ci Benno 28. Abonnez-vous gratuitement sur votre chaîne YouTube Benno 28. ak Benno 28 di leen abonné saa su nekk ci suñu chaîne. jërë ngeen jëf mbokk yi ni seetaan dellusiwaat nañu di leen nuyu di leen ziar di leen ndokkeel ci weeru koor gu màgg gi ñu nekk di yokk a ñaan yàlla mu nangul ñu sunu koor di ziar kilifa yi diine yépp ñu am mbégte nag toog tey ak koo xamee ni yaakaar naa ni ñépp xam nañu ko ci réewum Sénégal ak bitim réew xam ko ci li muy yëngu xam kooteem ci yoon wi xam digganteem ak xasaayidi Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul muy jëm ji ngeen jàkkaar lool di Serigne Khadim Gueye Serigne Khadim Gueye jàngkatu xasida Serigne Khadim Gueye di référence ci ndaw ñi Serigne Khadim Gueye di royuwaay ci mboolem ñi nga xamee ni si ñoom la bokkal génération ci taxawaay bu rafet bu ràññeeku bu mat bu sell digganteem ak waar wi mu nekk di bay muy xaside yi tey mu dalal ñu fii ci këram Touba Daaru Xudoos ci néeg bi nga xamee ni si mooy néegub xaside yi ñu am ci mbégte lool sëñ Xaadim ginnaaw bu ñu la nuyoo ziar la jataay bi ñu yàgg ko bëgg a am ak yow waaye tolluwaayu jamono ak tënk gu la jamono tënk te ndeka jekk loolu lañ la doon ñaanal ñu bàyyi la nga nuyoo ak mbokk yi bala ñëw dugg ci waxtaan bi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين sëñ Mor maa ngi lay nuyu bu baax maa ngi lay siyaare maa ngi lay ndokkeel bu baax a baax di am mbégte bu baax a baax ci gise bii nu gisee tey ak ñëw gii nga fi ñëw tey fekk si nu ngir nu seq lu jëm ci waxtaanu xaside yi ak lu ci aju di beral ñaan ak ndokkeel ak sargal Cheikh Mouhamadoul Mountakha di ñaan son borom gën ko fee yàggal te wéral ko yéene yi mu am ci liggéeyal Serigne Touba lépp yal na ko defee ni mu ko bëggee te yal nañ ko ànd ak moom di ko ñaanal mboolem sunu kilifa yëpp rawatina fii ci Daaru Xudoos Sëñ Ahmadul Mokhtar ba ci Sëñ Moustapha Mbacke Mouhamad di am mbégte bu baax a baax di nuyu ahlu xaside yëpp fuñ mën a nekk di leen siyaare bu baax ci weeru tedd wi di leen ndokkeel di leen baalu àq itam di profité ci weer wi di baalu àq ñëpp di jéggulu ñëpp ci luñ yëg ak li ñu yëgul di am mbégte bu baax a baax ci gise gi nu gise ndax na moon naa la lool te gëj na ñoo gisee sama xarit bu yàgg nga jërëjëf nit ku baax. Khadim Gueye ci nuyoo bu sell bu mat bi ñu profité ci occasion bi nuyu sëñ Mortala Seydina Omar Diagne moom jóge Bambey teew ci jotaay bi ak sëñ Modou Diop Touba Daaru Minane moom itam teew ci jotaay bi muy jotaay boo xam dañ ko amal tey rek ngir Serigne Khadim Gueye ànd ak ñun mën a waxtaan ak soppe yi ci weeru màggu barkeel wi di weeru koor gi sëñ Khadim fan nga toll ci liggéey bi ndax ni ma la ko waxee jotaay bi yàgg naa ko bëgg waaye à chaque fois su ma la woowee nag ma naan maa ngi béréb sàngam suba maa ngi béréb sàngam bi sàngam laay ñëw Touba léeg-léeg sax boo ñëwee Touba du ma la bëgg a woo ndax dama lay yërëm fan ngeen toll fi mu ne ci programme bi ak liggéey bi. waaw sëñ Mor liggéey bi de moom xanaa nekk ci rek ndax liggéey la boo xam ni moom waxtu ne ak saa su ne da ngay dem ak a ñëw rek yi saa nga nekk ci réew mi yi saa nga génn ko li ci ëpp nag fii ci réew mi nga koy defee dafa am nag ay période ndax période bu mel ni bii ñu génn jiitu koor gi mën naa wax ni daanaka novembre ba ni ñu worsee bis yu néew a néew lañ fi am yuñ ci jàngul koor gi xëy na ci lay xaw a wàññeeku nii waaye yaakaar naa fii ak ñetti fan sax ñu jógaat nekkaat ci liggéey bi ndax dañoo saxal ci
ci at yi ci ginnaaw di fi dem Gàmbi at mu ne di fa amal tournée boo xam ni lu mu gàtt-gàtt dana mat fukki fan ci weeru koor gi doog a dellu siwaat loolu moom dañ ko féetale rek Gàmbi ci at yi ci ginnaaw ndax ñoom itam xëy na dañoo bëggoon dugg ci biir agenda bi avant koor mu xat ñu far féetewoo koor gi ñoom buñ ko génnee itam gannaaw korité événement yooyu yëpp ñaari buñ ci génn rek dañ ci am diggante boo xam dañuy nekk ci tournée lu xaw a yàgg mel ni korité ak tabaski ak xëy na gannaaw màggal ba koor moom lépp dañ koy jàng yooyu nag daanaka mooy période yi xëy na diggante bi ngay xaw a relaxé tuuti rek mooy diggante nawet bi ak nawet bi sax nag dina am ñu ci jàngalu waaye dina toll diggante boo xam ne nag ñiy jàngalu dootuñu ko ñeme ngir taw yi surtout lu mel ni mois de août wala fi taw yi gën a baree daal ñu ci bari ci diggante yooyu rek la ñuy relaxé te diggante yooyu ñu nit ci la ñuy tukki daanaka génn dëkk bi ñëwaat moo tax daanaka at mi moom ren ak déwén noppalu gi lu néew a néew la ci da foofu la liggéey bi toll mu doon liggéey boo xam ne itam moom liggéeyu bànneex la lu mu metti ak lu mu yàgg-yàgg rek da nga koy bànneexoo lu bari coono la nag ndax lépp dafa ànd ak ay déplacement ak fanaanee toog fanaanee xoole waaye nag yaram moom loo ko xës tàmmal rek loolu lay wéyaa léegi. sëñ Khadim gis nañu ndaw yu baree bari tey jóg nañu jël eeru Serigne Khadim Gueye ndaw ñu baree bari Serigne Khadim Gueye dugal na leen ci njàngum xasida mën na ni Serigne Khadim Gueye sax créé na emploi yu baree bari am na yum ci xam am na yum ci xamul ban message nga yëkkati jëmale ko ci ndaw ñooñu nga xamante ci sa jëmm ak sa taxawaay ci xasida yi moo tax tey ñu dugg ci njàngum xasida yi ba am ci aw tur di ci former yeneen ndaw. jiitu sax ñoom ñuy sóobu ci xasida yi ak bëgg dafa am solo te ñi ëpp ci ndaw ñi di dugg ci xasida yi ak bëgg la ñuy tàmbalee dañ lay bëgg yow en tant que sa jëmm xemmeem sa jëmm am cofeel ci yow di xëntiwoo it ngir mel ni yow loolu nag dina leen dugal ci bëgg a jànge bëgg a def ni ngay def mooy di jànge ni ngay jànge ba tax ñu di la roy bërki démb rek am na ku may wax ni bëgg nit ba di ko roy fi la cofeel yam loolu yëpp nag cofeel gu ñuy am ci yow rek moo ko waral mën naa am sax ñoom soobu gi ñu soobu ci xasida duñ ko xam à 100% donte ñun sax xamuñu xasida yi waaye nag ak cofeel moo leen di gën a poussé ci loolu waaye xasida yi dafa nekk lu xaw a jafe tuuti donte nag ku neex baat ku ne mën koo jàng waaye dafa xaw a nekk lu xaw a jafe tuuti jafe gi mooy fexe ba diggante bi nga koy tàmbalee ba nga ciy yàgg ba nga ciy màgge nga sàmm ko sàmm gi itam sa bopp ci jiitu mooy sàmm sa bopp sàmm xaside yi ndax boo sàmmee sa bopp rek mën a sàmm xaside yi te xaside yi waxi mag la naay faral di wax ni mag moom fu mu nekkul ay waxam moo ko fa nekkal mu doon wax ju xaw a diis yoo xam ni borom mi ko liggéey bi mu koy liggéey kenn jàppale woo ko ci Cheikh Mouhamadoul Mourtada mi ñu doon waxtaane léegi daana wax ni nettali waxi jàmbur jërte yokkee daraja daana ko wax ndax booba xëy na dafa gisoon ab jàngkat bu doon jàng di ci def ngat-ngat yu baree bari ñu won ko mu ne waa kii lu muy def nii won ko ni day jàng xasida yi mu ne waaw nettali waxi jàmbur rek jërte yokkee daraja kon nag xasida yi moom liggéey la bu am solo maa ngi ciy soññi nag mbooleem ñi ci nekk ñëpp te di ci yëngu di ci jàng ñi ma ci sañi soññi ñëpp maa ngi leen di soññi ñu gën ko fonkaat bu baax gën ko wormaal gën koo jox wàccuwaay ndax jox ko wàccuwaay bi mu yellool sax dana jafe waaye nga def ci sa kem kàttan te jox ko wàccuwaay dëgg la nag faay yi bari na lool nag waaye ñun daal soññee ci rek lañ man
boo soññee nag du ñàkk xëy na nga tudd faay yi ku ca sa wàll ne rek mu barkeeloo ko waaye faay yi bari na lool. li ko def itam mooy mosoon naa ko fee wax bu fekkoon ni mboolem ñi lay roy dinañuy ñëw fii yow nga identifier leen ñoom ñëpp xam ne ku ci ne yow mii lay roy ndax ki lay roy moom def na la kilifa bu jàddee mbaa mu def lu dul noona fekk na identifié woon nga ko sañ nga ko woo orienté ko wala nga jubbanti ko wala nga ne ko nii ngay defee du nii waaye ñaare man mën naa jël exemple ci sama bopp di nga gis ku lay roy ci njàng mi ci ay band la lay royee ak son yi am rek waaye doo ko jaral jóg doo ko jaral mu déplacé wu ñëw seet la da ngeen di dox di daje rek am na ñoo xam ne sax ci téléphone lañ lay woy bëgg nga xamee leen ci téléphone te di la wax ni yow la ñuy roy te donte benn fan la ñàkkul ñu roy la ci njàng loola féete leen fenn mbaa mu jariñ leen waaye du leen jaral ñu jóg ñëw ci yow loolu nag li muy tegtal rek mooy nekk ci xaside yi te amoo ci kilifa waaye bu fekkoon ne boo ci amee lu la ci naqari nga xam ki ci def li la naqari foo koy saafara yëf yi dana yomb waaye li ci gën a jafe léegi mooy xam ku nekk kan mooy kilifaam te xaside yi kenn mënu cee ne te amoo koo jaar ci tànkam ki nga jaar ci tànkam nag moo cay sa kilifa mu neex la ak mu bañ laa naqari donte 24 heures nga jaar ci moom it sa kilifa la ci xaside yi ndax yaa ngi ciy jéem a toppandoo na muy jàngi waaye nag yitte ji nga def ba mën koo roy soo defee yitte jooju ngir gis ko di nga ko gis te it am kilifa sëñ Bay Jaxate ne woon am na solo lool soo ko amee rek am nga solo soo ko amul amoo solo kon bu fekkee ni ku amul kilifa amoo solo kon am kilifa am na solo loola nag waxiwuma ko ngir bëgg xëy na man xawma jotu sax maanaa kenn aju ci man wala may yilif kenn awma jotam waaye nag xaside yi moom ku ci ne tey roy ni may jànge sañ naa laa digal sañ laa tere sañ laa teg ci aw yoon waaye mboolem kuy tànn ab jàngkat muy di ko roy na nga ko def muy sa kilifa ngir am gi kilifa day tax nga am wéeruwaay day tax nga mën a ñeme ci li ngay def bu baax a baax waaye li ci di fay daal bari na ndax kem ni jàngkat yi bari ni lañ wuutee ni ñuy jànge ku ci nekkit ak na muy jànge ku ci nekkit ak façon boo ko ci dugal tasaaroo gi bari na lool dafa xaw a pëccëxoo daanaka ñi ci di mag am nañ ci lu bare bari lu leen naqari man bokk sama bopp laa xam man li ma ci naqari moo ëpp li ma ci neex te ay sikkaange yu bari rek yoo xam ni daanaka bu ñu koy sikk ñiy jàng dañ koy généraliser ñëpp te ñëpp yemuñu waaye nag xëy na maa ngi jàpp ni ñooñu luñ ca gën a yàgg mën naa am xasida yi dana leen wëlbati ba ñu bàyyi ci lu bari waaye li ci am ay yàqu-yàqu ak i jafe-jafe daal bari na ni ma koy waxee toujours nag li ci ëpp moom sunu njàngin wi la moo ëpp sikk waaye ñaare sax ñii kuréel ak ñiy jàng-njàngum rajo doo ko dégg ci ñoom sunu njàngin wii rek ngay déggee sikk yi xaw a bari li ko defit mooy kilifa daal moo ci bariwul waaw te doonoon ci lu am solo te génne nañ ko ci ba mu jeex. jërëjëf Serigne Khadim Gueye sa wax bi daf may fàttali waxi Serigne Abdou Lahad jam waxal ni mbooloo mu nekk la ñu bokk bala ñu ko mën a jëriñoo dañ ko takk niw say te yaakaar naa ni lu ci nekk ak nosu da cee baax ak nosu da cee baax te am fooy delluwaat itam da cee baax waaye rafet naa njort ni jàngoro moom fu ñu ko xamee rek ak wéram tàmbali na moo tax ñu rafete si njortu noonu sëñ Xaadim am na loo xamee ni jaaxal na ma lool nan nga ko war a mën a dunde yow sëñ Xaadim mën nañu léegi 365 jours yëpp fan yu néew la ci dul am programme loolu nag teel koo di teel génn ci baas day xaw a jafe lool bu fekkee da ngay tegale weer woo xam ne ci guddi guddeet da ngaa war a fanaan ci baas te ña ngay jàngal ñooñu dañuy préparer seenu baas atum yàlla nga xam ne ñoom benn bis boobu rek la ñu am ci at mi te at mi guddi yëpp da nga koy jàng boo dikkee ñoom la ñuy bëgg seen xemmemteef mooy teel a gis sëñ Xaadim Gueye yàkkamte googu ñu yàkkamtee gis sëñ Xaadim Gueye te sëñ Xaadim Gueye moom ab coono kese la indaale nan ngay dundee loolu. fu mooy maslaa rek
waaw li Cheikh Mouhamadoul Mountakha doon wax ne li ma am lépp ci maslaa laa ko am ndax ñoom xër la ñuy àndeek yow ak cofeel su ko defee nag ñoom waxuma la nga tàmbali 3 heures waaye buñ sañoon sax minuit ngay tàmbali da nga ciy gis nag ay tempérament yoo xam ne duñ bokk am na ñoo xam ne moom ni ngay ñeewante sa bopp noonu lañ lay ñeewante man nañ laa wax ni 3 heures nga génn te 4 heures sax duñ noppi maanaam du fekk ñoom seen programme noppi ndax dina am ñu jiitu nag war a barkeelu ñi war a def ay waxtaan di nga génn ñaare toog ci tànt bi lu yàgg te doo jàng am na ñoo xam ne it nag maanaam boo nee leen 3 heures 2h45 wala 50 dina fekk ñu noppi taxaw di la xaar buñ lay jël si sax mboolooy àndandoo jël si la yooyu nag moom daal ndimbalu sëñ bee ngi ci waaye lu metti la nag ndax waxuma njàng mi waaye toogaayu bis bu yàlla sàkk nga toog 4 waxtu ba jàpp jëm juróom dafa metti te saa boo génnee ca tànt ba yaa ngi toogaayu oto bi jëmaat feneen fa ngay jànge ji moo xam mu jege mu sori boo àggee itam ñooña balaa ñu laa dalal rek danañ jël seen wàll ci nuyoo akub saafonte ab diir doog laa bàyyi bu climat bi seddee nga nelaw bu tàngee ngay wiñaaru rek ba climat bi changé nga doog a bëgg a nelaw waaw te diggante bi dinañ la fi yee ngir nga lekk nga fay ay julli mbaa nga julli yooyu yëpp àndandoo ku nekk bëgg laa gis te bu waxtu wa jotee ñu soññ la waaw moo tax moom méttiwaay bi dëgg-dëgg sax du toog rek di jàng waaye méttiwaay bi mi ngi nekk ci nga am temps wu mën a def li ngay def ba noppi amaat temps wu mën a dallu te temps wu mën a dallu boobu nag moo yombul diggante yi sax nag dina am yu ci xew kalaasu sëñ Modou Diop gi wax la am ngont nga war caa jaar wala sëñ Omar Diagne mi wax la ab bisam ak ceetam mbaa ngénteem rek nga war caa jaar ba noppi doog a dem nag fa ngay jànge ji yooyu yëpp nag dafay lëkkaloo ki sew-sew yu bare waaye ndimbalul sëñ bee ngi ci nag bu baax a baax roof na ci loxoom bu baax a baax lépp mooma ndax daal boo toogee bay dallu di nga xalaat ni lii moom mënta déroulé nii ba ma mënee ko nii waaw da nga ci yéemu sax nag te it da ngay bàyyi ko ci ay dëkk jëm ci ay dëkk bari waa na njàng yu may jàng ca waxtoom lay egg waxtoom maanaam waxtu yu ñu may soxla laay gaari ci buntu baas bi wàccee ci oto bi dugg ci baas bi déedéet xalaatuma ko sax wàcc naa ba tàyyi nit ñi ma àndal sama oto dem nañ ci biir ngeen reer man ña jiitu woon te yor oto bu mag bi laay fekkanteel ci baas bi man tàmbali ñu daal di may defaral café ci biir njàng mi ma di ko naan tey jàng nga xam ni ñoom bu ñu reeree ba noppi fekk ma ci tànt bi xawma fande lañ koy xawma diñe waaye def naa ko ay reer ba tàyyi yoo xam ni ab xiif laay jàngaale ndax waxtu woo may yegg fa may jànge day dajeeg sama waxtu jot nga xam ne bu ñu yeggee moom li may teg sama bopp du ma ko ñemee teg ñi ma àndal ma leen di wax dem leen ci biir ngeen reer ñoom ñu àgg ci biir reer man ma fekkanteeg mbooloo mi nga xam ne ñoom ñoo fi jiitu woon ma dajeeg ñoom ci baas bi daal di tàmbali su ma jàngee ñaari ba xëy sama reer lay ndekkee mbaa sax coonee jàpp ma ba ma far ko fa bàyyi dem waaye daal mu doon lu doy waar loo xam ni jamono yi demee ak ni muy wëlbatikoo da ngay xam ni rek liggéeyu sëñ bee te lu doy waar la maa ngi lay nettali loo xam ni mas naa jóge Italie jël Air France wàcce Paris jëlaat fa avion di ñëw di jàng ci Sénégal ci diggante bi ma sibiru bu metti ba waa avion bi dañoo tàllal ay chaise fekk vol bi feesul ma tëdd ci loolu indil nañ ma ko ay coca ak ay garab ak waaye taxul daal sibiru bi ma wàccee it yàlla natoo ma sama safar moom it sibiru ma woo ko ni ko na jege si ci buntu arrivé bi pour jël sama mu ne ma nga gaari ci parking bi dafa sibiru moom it may diri samay bagage ba àgg ci moom su dawee tuuti day taxaw ma wàccu daal di galax ndiku départ waxtu wi may yegg ñi may jàngali fekk naa leen ñu mer ba ràbbale seeni loxo nga xam ni daana xaw ñu moon a bëgg gis ndax mer muy mer te man maa ngi indaal tawat yu bari waaye ma ñëw rek yéeg
di jàngi wiñaaru ba njàng mi jeex ñoom ñu teg ca ni ma waxtu wi ma ñëw daal mere nañ ma ba li ñu waxante woon sax duñ la ko jox ma ni leen jël leen ma may leen man fa ma jóge ba fii ma yegg si li ma fi jànkoonteel nga xam ne xëy na sama bakkan suñ borom a ko yor waaye fu ma jógee rek bee bi ma dagg ba ñëw fii moo ëpp li ngeen may jox dama doon sàmm sama kàddu rek mënoon naa wax ni fekkuma ci réew mi ba noppi wéruma te am naa ñu ma mënoon a yebal waaye sàmm sama kàddu ma delloo siwaat ci réew mi moo ma indi ci waxtu wii ma agsi ci yéen nga xam ne yooyu yëpp ay métti la yoo xam ni ñi ngi koy seqal duñ ko xam mooy li ma la wax seen bëgg-bëgg rek la ñuy jiital waaye nag maslaa moo lay dimbali ci nga mën a def ak ñëpp waaye lu doy waar la sëñ Mor. waaye lépp nañ ko teg rek ci nit ñi xeer gu ñu xeer ci yéen ngir xaside yi ak xeer gu ñu xeer itam ci xaside yi Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul yi xam naa loolu rek moo tax nga mbëggeel moom ndeysaan dafa metti cofeel moo metti sëriñ Xaadim ginnaaw bu ñu fàttalee mbokk yi ñoo ngi ànd ak sëriñ Xaadim Gueye jànkatu xasida tey fii ci këram ci Touba Daaru Xudóos ñu am mbégte nag di defee jataay bi ci néeg bi nga xamante ni mooy néegu xasida yi sëriñ Xaadim gis nañ ni jànkati xasida yi bari nañu lool macha allah ñu baree bari nag léeg-léeg dañuy wax naan jànkati xasida yi bu ñu amee jafe-jafe pourquoi duñu jokkoo ak waa ministère de la culture jàpp ni jànkati xaside yi ñoo ngi aju ci ministère de la culture est-ce que yéen amoon na yenn jéego yu ngeen mos a dox jéem a jokkoo ak ministère de la culture wala déet. ki ne liggéey bi nu yore bu ñu sañoon ñu teg ko ci teguwaayam mooy lépp loo xam ni nit a ngi koy liggéey ci réew mi ci métier moom mën a doon ñu jox ko ca àq rek ñu boole ci njàngum xaside yi. donte nag seen lépp sëñ bee leen ko yoreel waaye dafay am doxin woo xam ni ci wàllu àdduna soxla nañ ko te seen yitte la te état ko am ni nga xamee ni doomi réewam yépp war na leen a taxaw ci lépp lu ñu soxlawoo jànkat yi soxlawoo nañ ñu taxaw leen ci loolu taxoon na ñu bu yàggoon ci jamono sëñ Saaliw ñu taxawaloon kuréel boo xam ne moo lëkkale jàngkat yëpp sëñ Fallou Ndiaye ko jiite fii ci Touba man maa nekk ci bopp bi loolu lëkkale woon nañu ba taxoon ñu amoon ak audience ministre de la culture bii fi nekk bi ñu demee ci moom ñu toog wax ko suñuy doléance yëpp mu wax ñu ni léegi wàllu jàng lépp lu aju ci wàllu religieux mooy alxuraan wala xasida wala lépp lu aju ci wàllu diine dañ ko décharge ci ministre de l'intérieur boobu maa ngi ànd ak député Matar Diop ak ñenn ci jànkati xasida yi xëy na jotaay boobu amagul ak ministre de l'intérieur jombul dina am waaye mu doon loo xam ni lu ñu yittewoo la lu ñu soxla woo la ngir jàngkat yi mën a am ay taxawu te it soxla nañ ko ndax ñoom damay wax ni li ñu samp wala li ñu jëmbat ci ndawi Sénégal bu ko état xamoon dina leen dooleel ndax mi ngi wommat ay goneem di leen sóob ci lu baax di leen wommat di leen xërtal ci lu baax di leen moytuloo ay safaan te képp koy taxawee noonu ca fa nga dëkk wala ca réew ma nga nekk wares na laa dooleel ndax loolu rôlu état la moo war a fexe ba ay ndawam tege ci yoon jub doon ñu xemeemu te xasida yi gis naa ni ñi ci nekk ñëpp ku ci nekk rek boo ci xasee ba nekk jomm ngaa def lu bon jomm ngaa def lu ñaaw yaa ngi suturaal sa bopp yaa ngi suturaal sa yaram bu ndaw loo ci seen sax mag nga koy teg ngir nam def boppam ñooñu nag aajo woon na ñu taxaw leen ñu jàppale leen ñu dooleel leen ba seen liggéey bi mën a jëm kanam maa ngi mës a dégg vice président de la république ci bi mbas mi amee muy wax ni ku nekk yëngu na ba mu des jànkati xaside yi dégguma leen ñu yëngu dañoo toog rek jàpp seen njàmbur waaye toog googu jàpp seenu njàmbur seenu bu yar la ak seeni teggin ak xaside yi yar gi mu leen yar waaye teewul li ñëpp bëgg nag lañ bëgg mooy bëgg nañ ko leen taxaw
wu leen jàppale ndax liggéey bi am na ci ñu ci nekk mag ba xëy faatu luñ ci am rek Sëñ Tuubaa leen ko defal waaye réew mañ nekk dëkk bañ ne daanaka defaluñ leen lu bari moo tax rendre hommage yi ñuy def dañ koy defal jànkat yi ci seenu nekk di leen tatagal di leen sargal di leen dooleel ndax bari na fi jànkat yu fi nekk lu seeni at gën a jëm mag rek ñu gën a tële gën a néew doole gën a soxlawoo ko faj seeni soxla te mënuñu koo am ndax lañ daan am ci njàng rek lañ ko daan amee buñ jàngee am ko buñ jàngul duñ ko am biñ demee ba jàngatuñ kon amatuñ ko seeni doomi jànkat wala seeni jarbaati jànkat rek ñoo leen koy defal loola nag te ji jaadu woon na te ñooña ay entreprise mën naa wax ni la ñu taxawal ndax ku leen masoroy rek ba ànd ak mbooloo di jàngi mbooloo mooma nga di leen jariñ ca dara rek loola entreprise la waaye ñu ca bari duñ leen gestuwaat sax ca lañ nekk te ñoom lañ am ci xaside yi ba man di ko jàng ñaar ak ñett di ko déglu ñu du ca mën a am dara ca kooku lañ ko jëlee kon ñu mat a gestu lañ mat a taxawul lool sax nag waaw wax nga lu am solo nag. macha allah jërëjëf Serigne Khadim Gueye ñu mat a geesu lañu ñu mat a bàyyi xel lañu am na sax côté boo xamee ni si àggoo fa xam naa sax maanute moo tax àggoo fa waaye bu ñu demee ba jàmm am ci réew mi xasida tagg wala boog tagg yi ni tagg yonent yi moo xam ak këru diine gu mu mën di doon guddi gu jot muy jolli loolu yaakaar naa ni joué na ci rôle bu am importance kon ñooñu itam joué nañu rôle bu am importance non seulement ci créer emploi ci réew mi mais ci jàmmi réew mi foofu sax la ñuy duggee gis nañ ni seen métier mi mu métier am jàng xasaayit dafa laajum jàmm bu réew mi amul jàmm amul dal yaakaar naa jàng yi na mu war a demee du demee noonu fan yi nag coow li bari na ci réew mi wax ji bari na ci réew mi ñu baree bari ñoo ngi jóg di woo ndaw ñi ci lee ñee di woo ndaw ñi ci lee yow Serigne Khadim Gueye en tant que ambassadeur boo xamee ci ndaw yi ñëpp ñoo ngi lay déglu ngir sa taxawaay ak saw doxin ak sa compétence ak sa carnet d'adresse bu rafet ban message nga yëkkati jëmale ko ci ndaw ñi surtout que fii réew mi toll. waaw dañuy delluwaat ci waxi sëñ bi rek sëñ bi dafa waxoon ni wër na àdduna ba mu daj gisu fi lu gën jàmm te moom bu wootee ci loolu ku nekk xam na ni jàmm mooy lépp réew mi am na tolluwaay ku ne xam na ko ñi ko wax ak ñi noppi ñëpp ci yem réew mi am na tolluwaay waaye lépp looy sàkku te sàkkoo ko ci jàmm di nga ci jot ci jàmm amee ko ci jàmm fii réew mi toll nag jaxasoo na tàng na metti na waaye ñi ko yor ak ñi koy laaj ñoom ñëpp waroon a booloo woote ci jàmm rek ndax bu dee ñi ko yor bu jàmm amul yor gi du mën a nekk ñi koy laaj bu jàmm amul jot gi du mën a nekk moo tax ñoom ñëpp ci jàmm lañ ko war a woote waxuma la bakkan bu ci rot waaye nit gaañu ci rek ëpp na ci réew mi nit gaañu ci rek ba ñuy faj gaañu bi rek ëpp na ci réew mi waxuma la ak nit di ci ñàkk bakkanam te kilifa gu nekk la nga yëlif ëllëg yowmal xiyaamati buñ la ko laajul fii ci àdduna yi daañu la ko laaj yowmal xiyaam kon lu mat a bàyyi xel la te bakkan lu foor a foor la kon ñi ngi dellu si ñëpp ci ñu dox jàmm di wax jàmm tey def jàmm ndax ci la lépp xaj jamono ji fii mu toll ñëpp a ngi wut jàmm balaa nga koo xam rek tey jii bu réew mi yëngoo mbaa mu tàng ñëpp maase di ñaanandoo jàmm am ku xam li ci jàmm bu dara xewut sax da nga koy ñaan sa borom waxuma la nag réew mi yëngoo nii mu yëngoo kon
kon ñi ngi woo ñëpp di ñaan ñëpp ñu dal te dolli ab yar ak i teggiin ak bëgg jàmm te di ko woo te di ko dox. képp koo gis muy dem rek am na yittey boppam am na soxlay boppam. réew mii nag di Sénégal ñëpp a ko bokk. képp ku tudd sénégalais rek ci réew mi nga bokk, am nga ci sañ-sañ, am nga ngir am lu la neex wax ko, am war a am lu la naqari wax ko. waaye lu ñu am lu ñu naqari mbaa ñu war koo def rek nañ ko def ci jàmm. suñu wootee ci jàmm daal te doxandoo ci jàmm te woote waxtaan, foog naa ni déggoo dina am. ndax mag ñi daanañ wax ni réeroo amul, ñàkk waxtaan a am. su waxtaan amee rek solution wax nga ko léegi. lépp lu ñu tàmbalee jàmbar xëy na saafara jàngoro ja xëy na saafaraam daa tàmbalee am. waaye suñu ko waxtaanee rek te déglu ñi ñu war a déglu ñu wax ak ñoom, yaakaar naa ni dana amee ci jàmm. waaye lu dul jàmm rek jàmm ko gën. kon ñi ngi woo ñëpp ci jàmm, ndax foofu la réew mi toll. ñi ngi laaj ñëpp jàmm, ñu def jàmm te wax jàmm, ndax jàmm ci la lépp xaj. ñu dooree ak fi ñu egsi fan moo ci ëpp solo, waaye mën nañu daal lépp moo am njëriñ, ndax jàmm moom ni nga ko waxee mooy lépp. te guerre boo fi mës a dégg ci àddina bi àggaguñu fa, yàlla bu ñu fa àgg te yaakaar naa duñ fa àgg, waaye guerre boo fi mës a dégg sax fa ñu mujje mooy bokk tiim taabal waxtaan. kon nag xam naa ñimeetuñu nañ laa téye, ndax mel na ni fekk nañ la ci aw yoon, te weeru koor gee itam dafa xat. dañ lay bàyyi rek bu fekkee am na loo bëgg a leeral te jotuñu la koo laaj, nga boole ko ak sa tàggatoo ñu yëkkati jotaay ba beneen yoon incha allah. waaw jërëjëf sëñ Mor, xanaa ginnaaw bi ma la sante gërëm la, wax la léegi sama xol bu sedd ci yow, ndax yow ku yàgg yittewoo mbiri jàngkat yi nga. loola yàgg na léegi mu mat fanweeri at bu ko ëppul. nga yàgg safoo leen, yàgg yittewoo seen mbir. man moom maa ci raw, man mi nga xam ne moom sunu xamee jaare na ci ñu bare bari ci ay jàngkat, nga di leen dalal, di yittewoo seen mbir, di teg seeni band bañ xam leen, di leen invité. boo leen masaan invité bu ñëwee sax yaa leen di jox paas. yooyu yëpp yittewoo seen mbir ak di leen jàppale. ca booba jamono bañ ca tollee, te booba soxla woon nañ ko, ndax booba ku nekk soxla woon na nit ñi xam la, ku nekk soxla woon na boo génnee kaset ñu di ko teg ci rajo yi, ku nekk soxla woon na bu tollee ci jamono boobu nit ñi di ko sollicité ngir booba loola yittewoo woon na ko. nga def ci nag liggéey bu am solo boo xam ni tey jii daanaka di invité jàngkat yi ci rajo yi, foog naa ni yaa ko jëkk a def fii ci mboolem ñi nekk ci média yi yëpp. kon nag loola moom am nga ci ndam lu rëy loo xam ni mën naa ni ku ko defati rek am nga ci pourcentage bu la ci yàllay fay ngir taxawaay bi nga ci am. ma sant la ci loolu bu baax a baax a baax. ñaan itam sa site bi yàlla womat ko ba def ko télé, boole ko ci télé yu mag yi nga xam ni sun borom dina ci teg loxo. sa taxawaay rafet na lool. waaw sant naa la bu baax a baax. nit ku am solo nga, nit ku am maanaa nga. yàlla na yàlla taxaw la bu baax te yàlla sàmm la, te yàlla eggale sa mébét yëpp ak sa yéene daraje sëñ Tuuba. xëy na santaale mboolem rek ñi nga xam ni ñëpp ñi ngi seetaan site bi, di leen ñaanal yàlla niñ ko waxe, di leen ndokkeel. di sant nag Cheikh Mouhamadunil Muntaqa. moom daf ma jàppale lool, dimbalil ma boppam, taxawul ma boppam, boolewuma kenn. Poroxaan ji may dem daf ma fa dooleel lool, jàppale ma lool. liggéey bi ma nekk ci xaside yi noonu la ci demee ak man. bari na yoo xam ne mënuma koo wax ci sama làmmiñ, waaye ak cant rek laa ko ameel ak ngërëm ak ñaanal ko yàlla bàyyil nu ko fi. nit ku am solo la, nit ku am maanaa la Cheikh Mouhamadul Muntaqa. maa ngi koy sant bu baax, di sant sëñ Moustapha Mbacke Mohamed mi nga xam ni mooy sama sëriñ, ndax moo fi wuutu sëñ Mohamed Mbacke. ma di ko xoole muy jàmbaar lool, di murit saadix, di nit ku bëgg lu baax,
di ko xam lu baax te man koo def maa ngi koy ñaanal yàlla bu baax moom njabootug sëñ bi yëpp yàlla sàmm leen te bàyyi leen fi di santaale ñëpp ay jamono ci ginnaaw ku ne xam ne ni njàng mi doyoon na waar ndax mbas mi fi jaaroon diggante boobu sëñ Mor yi ñeewante woon na jàngkat yi lool ndax booba toog nañ at ak nangam wala bay dugg ñaari at yoo xam ni doo gis benn jàngkat bu jàngi diggante boobu fii ci kër gi man dund naa fekk jàngkat yi loo xam ni yàlla rek laa koy seereel ndax booba lu ci bari da ngay toog fii rek ndeysaan jekk gis benn jàngkat mu ñëw wax la nangam ak nangam ci ay yitte loola nag nañ ñaan yàlla na ko fi yàlla gëjal yàlla bu mu fi ñëwati mukk waaye daal mooy li may wax toujours rek koo xam ne daal bu jàngee man dara bu jàngiwul du man dara yàlla nay jàngi waxtu ne ak saa su ne ñu ngi sant bu baax di santaale sama bokk yi fi ñëw léegi muy Seydina Omar Diagne ak sëñ Modou mi ñoo xam naa dañoo ñëwoon doon ma seet si rek yam ci jataay bi ma santaale leen bu baax ci fekke gi ñu fekke li ak santaale mboolem jànkati xaside yi yëpp li ko dalee ci sëñ Ablaye Seck jëm suuf yëpp sëñ Fallou Ndiaye mboolem jànkat yëpp ñu ngi leen di sant bu baax ndax ñoom itam yaatal nañ liggéey bi loolu te buñ ko yaatalul woon liggéey bi du agsi fii ñu ngi leen di ñaanal yàlla bu baax a baax yow daal maa ngi lay sant bu baax di la gërëm waaw sama liggéey bi moom di liggéey xaside yi ku ci mat seere nga waaw lu ci bari xam nga ko xanaa li nga wax ak li nga noppi waaye yow moom xam nga lépp te xam nga ni mu demee kon nag maa ngi sant bu baax waaw daaw rek la Saliou Seck kenn ci xale yi nekk Dakar doon def benn bis ca Italie yónnee ma billet avion fii ni ma dama bëgg nga ñëw Italie ma sargal la ndax man yow laay roy ci xaside yi lu ma am yaa tax ma am ko ci xaside yi yónnee ma fii billet avion ma dem fa teraanga ju nekk mu defal ma ko loola nag mun ma ko ñàkk bañ a sant ndax Cheikh Mouhamadoul Moustapha daana wax ni ku xeeb teraanga rek dañ laa toroxalul waaw te it teraanga du tuuti mukk rawatina teraanga joo xam dañ laa génne réew mi ba diggante fa Italie nekk fii ak fii nga xam ne ay junni kilomètre la ñu woo la fa rek ngir teral la waaw loola nag bis booba nee naa ko bànneexoo naa si teraanga ji ci lépp lu ma waroon a naqare rek naqareetuma waaw ndax yëf yi nag bis bu seen nga jànkoonte ceeg loo xam ni waaw du la neex te doo ko mën a wax kenn ngir nam demee waaye teraangaam jooju rëyoon na ca man lool ndax li tax mu rëy mooy dara dama taxul woon a jóg dem Italie loolu ku la woon ni la ñëwal ma teral la te jàngloowu la ndax li ci gën a doy waar mooy ba ma demee jànguma xam nga mënoon nañ maa woo ngir teral ma ba nopp ma doon jàngkat ba waaye jànguma far sax dama àgg rek maanaam ñu teral ma teraanga ju rëy ma dox sama yitte daal di defaat ñibbisi kon nag maa ngi koy sant di santaale mboolem jàngkat yi ndax ñoom ñëpp a ma jox teraanga xam nga teraanga ji du alal juñ lay jox wala di la solali mbubb déedéet du loolu waaye nit bu la teralee jëmmam rek waaw la ca biir jëmmam lépp terale waale na la ko muy amam di léppam te kenn amul lu ëpp sa jëmm nit nag bu wàccee boppam yéegal la ci kawam rek teral na la waaw teraanga yooyu nag li ñaan mag noo ko téye rek xam na ko waaye ñoom ñëpp noonu lañ mel ci man noonu lañ ma fonke noonu lañ ma suturaale noonu lañ ma wege kon nag man mënuma lu dul sant ak gërëm ak di leen ñaanal yàlla jërëngeen jëf yàlla na yàlla taxawu ñëpp. waaleykum salaam wa rahmatullah jërëjëf sëñ Xaadim kàddu gi rafet na lool te dañuy wax ni doomu aadama bu fekkee ni kàddu débbam weddiwul jëfitayam booy jàpp as gor foo tasee moom jàpp ko xam ne gor saa gi noonu li nga waxate mat nañ ci seere ci fànn yu baree bari muy sa diggante ak sëriñ Ablaye Seck di sa diggante ak sëriñ Fallou Ndiaye maa ngi fàttaliku bu baax bi ngay doog a génne wala falu soxna maam jaara bi te ma boole la ak sëriñ Ablaye Seck benn émission ca rajo Dunia bu Njaareem bis boobu bande bay génn wala boog bis ba may jot sa bande ba dafa fekkan sëriñ Ablaye Seck di ngénte Njaareem kër gu mag ci laa jot bande ba keroog ci laa def émission dayoon na waar lool am na loo xam ne ci mënu sa àgg ba ma leen boolee émission man leen wolof dafay wax ni
ñaari nag mënuñoo bokk mbalka man leen ba mu des ñaari koy yi Sëñ Tuubaa waxuma la mbalka waaye mën nañoo bokk pot ndax kenn ku nekk na ko yéene sa morom kon nag yàlla na la yàlla gën a sàmm yàlla na la yàlla gën a aar kon mbokk yi ñoo ngi leen di sant bu baax a baax di leen gërëm encore di santaat Serigne Khadim Gueye ndax ku ne xam na ni waxtu wii ku jël juróomi minute ci jotam rek dug jot waaye yéene gum la ko yéene la loolu ñoo ngi la ci sant bu baax a baax di leen gërëm di sant Serigne Cheikh Lo Seck mi nga xamee ni si moom la ñu ànd leen mu représenté fi Ndam TV ànd ak Benno 28 ñu leen di jox rendez-vous beneen yoon ci beneen jataay jërë ngeen jëf